noo ngi ziyaare bu baax kilifa yu tedd yi ci jotaay bi di ci jiital Cheikh Abdou Samad di ko sant bu baax ci buntub xéewal bi nga xam ne ubbi na ko muy dundal weeru tedd wi di weeru yërmande ndax mooy weeru sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko dundale nag ci anam goo xam ne gu dëppoog borom pàkk bi la muy cheikhul xadim radiallahu anhu mooy di ko dundal ci tudd yàlla jàng xaside cheikhul xadim yi waaye di waxtaane jëmm ju tedd jooju muy sallallahu alayhi wa sallam ak digganteem ak ki nga xam ne mooy aji liggéeyalam ji muy cheikhuna ahmadul xadim kon yàlla na suñu boroom barkeel yàlla na suñu boroom àggale yéene yi nga xam ne moom la sëriñ bi am bay nas jotaay yi nu war a tënk waxtaan wi rekk ci diggante sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu nag ku ne xam na ne lu xóot la loo xam ne xelum doomu aadama lott na ci xam ko walla man caa xuus waaye nag sëriñ bi am na ay junj ak i joxoñ yu ñuy wan lenn ci xóotaayu ak dëgëraayu diggante boobu te la ca gën a fés mooy mahabbatuhu li rasul sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam te loolu waxtaane nañ ci lu bari bokk na ci liy màndargaal bëgg googu nag ni mu meloon ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne léppam sunna la àgg ci digganteem lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg loola lay bëgg waaye lépp lu yonent bi alayhi salaatu wassalaam bañ loola lay bañ waaye loola jural ko it lu mu bëgg moom la yonent bi bëgg lu mu bañ moom la yonent bi alayhi salaatu wassalaam di bañ mu waatoon ko ne aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaabaahu waxaat ne nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu kon nag waxtaane loolu dañ koy tënk rekk ci wane taxawaayu sëriñ bi ci sunna soppeem bi sallallahu alayhi wa sallam wane loola ci ay mbindam ci ay xasidaam waaye wane ko it ci ak dundam sëriñ bi moom ba mu jógee rekk la tànn ci ndimbalul yàlla topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoon yi yóbboo ci yàlla bari na waaye sëriñ bi moom yoonu sunna la tànn te tànn googa yàlla suñu boroom moo ko ca tawfiqal moo taxoon mu wax ne dallani allahu ala muhammadin waaye waxaat ne ko waquttani ila iqtifaa'i sunani kon loola ginnaaw ba mu jógee rek gimmi di wut lu baax ak a wër fenn fu nekk mu dem fa di fa xeeñca lu baax ca la ko suñu boroom wëlbatee jëme ko ci ki nga xam ne nag mooy buntam mooy sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu doon wax ne fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay la yadia umri ataaba li xusni wannin qaadal ixtisaaba kon foofa la wëlbatikoo nag jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko wasilaam
topp sunnaam ci léppam nga xam ne kon moom yàllaa ko jëme ci buntu boobu jaarale ko foofu moo xamal ñépp ne moom day amatul benn wasila bu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul loolu doon loo xam ne ci jamono ji mu koy wax yéeme woon na lool ndax xel xalaatu ko woon ne ginnaaw junneeg ñetti téeméer ak lu topp koo xam ne mi ngi ci sowwu jant ci Afrique mën a wëlbatiku dagg bépp buum budul buumuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jokku ci moom directement loola lu yéeme woon la bu doon ci waxiinu jamono ji dañ naan révolution la defoon moo tax mu naqari woon a dégg ci ñu baree bari waaye nag noonu mu ko waxe noonu la ko jëmmale ci ay mbindam ak ci ay jëfam bu ñu seetloo ci mbindi sëriñ bi dañuy gis ne li mu taalif lépp da koo taalif ngir rekk wane sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngiram bu ñu demee ci xasida gi mu tënk bismillahi rahmaani rahim ma nga cay wax ne ubdi uluman naafiatin qad tuniir quluuba man raamu manahijal munir dinaa feeñal ay xam-xam yu am njariñ xam-xam yooyu yu am njariñ yooyu nag dañuy leeral xol yi ñi nga xam ne dañuy wut di sàkku sallallahu alayhi wa sallam wax ne ubdi bi ta'lifiya xayra laqami mudaawiyan billahi ahla saqami sama mbind yi ci feeñal ngën ji yoon mooy yoonu yonente bi alayhi salaatu wassalaam waaye ci lay saafara ñi nga xam ne dañoo am rag-raggi xol mu wax ne ubdi sabilallahi lil hudaati za xidmatin lirrahmatil muhdaati dina feeñal yoonu yàlla ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a gindeeku wéyal ki nga xam ne mooy yërmande ji yàlla jox mbindeef yépp kon wax na ne mbindam day naanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi da zamani li mudiyi l xunafa kon ci magaaliqu niiraan mu ñuy wax ne nit ñi day dañoo réer moo tax sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làqu hada wa innama alayhi al muqtafa li kathrati al jahli ala nnaasi ixtafa kon lii day wane rek ne sëriñ bi xalimaam mbindam
da ca doon wane njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mboolem li mu taalif ngir jàngale da ngay xam ne wane sunna moo tax mu bind ko, moo xam jaalibatu saada, tadawudu shubaan, maxaaliqu niraan, yooyu yëpp. kon moom ni mu daan bind nag loo ca seet boo ko gëstoo da nga ko delloo ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu seetloo xasida yi nga xam ne moom lañ gën a xam ci ay xasida nga xam ne du téere yoo xam ne dañ koy tëral, te mooy yi muy tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ca sant, di jullu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loola yooya sax boo ca demee da ngay gis yim yittewoo woon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soppeem ba, ci muy wane ni nga xam ne ni la ca tënkoo woon, wane ca li nga xam ne moo ko taxoon a jóg te mooy yeesal ko, waaye ak ni mu ci doon soññe nit ñi. bu ñu seetloo sëriñ bi wane gim wane ni mu jafandoo ci sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay jaamu yàllaam, ci ay aadaam, lépp sax bépp doxalin rek da ca daan tënku ci sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loola wax na ko fu baree bari bokk na ca boo demee ca bidaayatu suluk mu ne zahara li anna i'tisaaman bil kitaab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawaab. leer na ma nañ ne jafandu ci alquran ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li jub. wax ne sama topp man dama ko tabax ci alquran ak xadiis ak ijmaau boroom xam-xam yi. mu ne banaytu taatiya bi itibaaci bi zikri wal xadiisi wal ijmaaci. boo demee ca qasida innani uztu ma nga cay ñaan naan ko wali yashhad bi nabzi ma bi'tu qat'an wali yaj'al qafwal mushaffa'i diini. ma nga ñay ñaan yàlla topp yonent bi daal nekk diineem. boo demee ci matlabul fawzayni ma nga ko cay ñaan naan minka arumul yawma an akuna mimman abaw li gayrika rukuna wa an uti'aka bi nahjil mustafa sunnatihi l baydaa'i yaa man istafa. di ñaan yàlla mu defal ko mu bañ a jeng jëm ci kudul moom yàlla, waaye di ko ñaan mu topp ko ci ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy sunnaam su leer. boo demee ci xasida gi mu tënke wa ma muhammadun ma nga cay wax ne lastu azalu abudullah aljalil ila mamatiya bi sunnati rasul. duma dañ mukk di jaamu yàlla mu màgg ma ba ba may làqu waaye teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo demee ci xasida gëm tënke suratul fatiha ma nga cay wax ne diiniya xafwul mustafa muhammadi qalban wa qaalaban li wa ci samadi. kon loolu lépp rek wane moom ne diineem ak jaamu yàllaam ak léppam da ko tënk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ni mu bañe woon ku wax nit ne ko da ngay nar, waaye àggoon na ci ne ku ko tuumaal wàcc sunna moom mu wax ne kooku day nar, ndax xam nga xam ne ko loolu kàddu gu diis la ci moom. waaye ba ko tubaab bi bëggee ngir bëgg a seeni pexe ya ñuy nas bëgg koo teg ci ne moom kat dafa nekkutoon ci sharia wala ci sunna, loola metti na ko ba nga xam ne te ci la binde woon leetar boo xam ne ma ngi cay wax ne faalam bi anni la aktubu wala aqulu bi lisaani ma lam yakun fi qalbi. wax ci ne ko fa man qaala laka inni muxaalifun li sunnati rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka fa qul lahu kazabta. kon loolu mooy képp ku la wax ne man mii dama juyoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nga ne ko yow mii de da ngay nar. kon loola lu diis la ñu tuumaal ko tuuma ju mel noonu.
mu ne ko fa qul lahu kazabta li anni walillahi alhamdu wa shukru laa xaajata lii fi gayri mutaabaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi wa sallama fi kulli ma yaliqu bi ndax man awma benn aajo bu may topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne yàlla na ci man. ñaareel bi dañuy gis ne ginnaaw bi mu xamee ne léppam ci sunna la ko tabax ci jaamu yàllaam ay aadaam ay doxaliinam léppam ci sunna la ko tabax wëlbatiku na wax ne li ko tax a jógit mission principale bi mu am mooy dundal sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yeesal ko. loola wax na ko fu baree bari bokk na ca ne fa muy wax ne daa midaadi wa aqlaami li xidmatihi ixyaau sunnatihi bil xukmi wal xikami nee na sama xalima ak samay daa li ko woo ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dundal sunnaam rek. kon loolu lu fës la mu wax ne dama yéene yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. boo demee ca muqaddamatul amdaax ma nga cay fedd li wax jooju wax ne yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuxyi bi jaahi rasulillahi man nahjahu uxyi. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon dundal sunnaam. waxaat ne nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. kon moom daal yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biddaa ak lépp lu ko mën a rax moo ko taxoon a jóg mooy mission bi gën a rëy ci li nga xam ne moom la doon jooxe. ginnaaw loolu dañuy gis ne ni mu waxe ne yeesal sunna moo ko tax a jóg dañuy gis muy wax ne wooteem bi it ci sunna rek la ko teg. wax ne damay woo nit ñi ci alquran ak sunna ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'u. boo demee ca waqaani am na ci geneen xasida goo xam day wax ne sama yéene man mooy wommat ñi aju ci man jëme leen ci yow yàlla waaye jaare leen ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mission mooy dundal sunna leeral ko waaye wëlbatiku jaarale ci nit ñi. kon ñi mu doon woo ñëpp it ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la den woo. loola nag kon li mu wax ci soññ ci nit ñi ak xiirtal ci nit ñi loolu moom lu yaatoo yaatu la. sëriñ bi fu ne dénkaane na fa ay njabootam ay taalibeem ñu xeeñtu sunna soppeem bi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni wax ci seeni jëf ci seeni doxalin yépp. waxoon na ne ku bëgg a àgg ci yàlla day jafandu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli mooy yoon wi gën a gaaw ci àgg ci yàlla. dénkaane ne la na nga taqoog alquran ak sunna ca teqalikoo ak i bidaa ak i bànneex. wa lazimil kitaaba wal garraa wa faariqil bidaa wal ahwaa. waxaat ne na ngeen taqoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa lazimu sunnata xayril mursali alayhi xayru salawaatul mursili. fu bare yi ni mu doon digle ñu topp sunna ni la daan moytuloo safaanu topp sunna te mooy topp ay biddaa. boo demee ma ngay tëkku di wax ne képp koo xam ne danga wàcc yoonu sunna wala nga wën ko ginnaaw kooka alkande ñeel na ko. waylun liman bada lahun xiraafu an sunnatil maaxi aw insiraafu. alkande ñeel na ki nga xam ne daal jeng na wala sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu wan ko ginnaaw. mu ne ñàkk a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo mën a nekk loola ak waru la. mooy defe ne yaa ngi ci lu baax ca nekkoo ci defe ne yaa ngi ci lu lay amal njariñ ca nekkoo ca. mu ne man lam yakun bi rasulillahi muqtadiya fi diinihi fa huwa maghrurun yaran niqama. te kooka ëllëg ay nattu ak i tiis rek lay dajeel. moo tax mu ne na ngeen moytu bànneexi bakkan ak di topp biddaa te ngeen soxlawoo waxtu wu nekk
ci topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wajtanibu ahwaa nafsin wabtidaa washtagilu fi kulli xiinin bittibaa mu ne kat mbooleem xeeti yiw yi mi ngi ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mbooleem xeeti musiba yi ak ay mi ngi ci topp ay bidaa is jumia al xayru fi littibaa'i wa jumia al charru fi libtidaa'i kon loolu luñ doon tënk la ci li nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ne ci la tënku waaye moom la doon dundal waaye ci la doon woote junju leen ci li nga xam ne moom la ci doon digle buñ ñëwee ci dundam gi nag moom sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu loola moom du jar guddal ndax dundam gépp da koo tënku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj donn yonente bi ci lépp donn yonente bi ci doxaliin donn ci yonente bi ci nim doon yare donn ci yonente bi ci nim doon àndeek saxaabaam yi moo tax ñu bare bari li leen di jaaxal mooy sëriñ bi manhaj bi mu yoroon ndax dafa donn manhaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu àndaloon kenn ku ci nekk la gën ci yow la lay gën a mën a defar faral la doon xiirtal ca la doon yar ca la doon jëmale moo tax sëriñ bi amutoon lenn loo xam ne da caa tënkoon ñëpp ci genn anam ci genn doxaliin moo tax ñi jamonoon teg ñoom ñëpp seedeel nañ sëriñ bi donn gim donnoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca ku mel ne Abdoulaye Salim kenn ci nit yàlla yu baax yi ci waa Mauritanie bokk na ca lam ko wax ne ko waristal Mustafa al mabuutha fiina bi nasri l xaqi xiina al xaqu baada yow daal donn nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tasaare dëgg waxtu wi nga xamee ne dëgg alku na dëgg sànku na dëgg réer na mu ne ko siwa anna nubuwata kaana xirman ala man baada ahmada an tuaada daf ni ne ak yonent moom mënatuta am ginnaaw muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndekoon ma ne kon da ngaa donn yonentaam nga sax donn nga ko waaye donn nga ko ci jëfam ci tasaare dëgg tasaare lu baax waaye ci rey lépp loo xam ne ay caaxaan la moo tax mu ne ko fataxtal xayra baaban baada baabin wa baabu charri kunta lahu sidaada ne ko ubbi nga buntu yiw yépp ubbi nga leen buntu par buntu waaye buntu ay moom da nga koo mëdd da nga koo tëj moo tax mu ne ko bi hadiyika sunnatul muxtaari taxya wa tuxyi kaffuka sanatal jamaada ne ko ci sëg njub ci la sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dunde waaye ci say tenq ci la atum bekkoor dundewaat kon mi ngi junju tabam ga ak mën a joxeem ga ak mën a jariñeem ga buñ xoolee sëriñ bi moom ci boppam nim doxale indi dundalaat na sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nim ko dunde woon ak saxaabaam ya moom ànde na ak noona taalibeem yi àndoon ak moom bu ñu seetloo sëriñ Mouhamadul Bachir radiallahu anhu ci minanul baaxil xadim ba muy wax ci xoqal bukaaw day wax ne sëriñ bi day saxaaba yi lay wax waaye dafa mel ne dafa def tawriya ci balaaxa mooy am ñoo bëgg a wax waaye jaaree ko ñeneen mu ne dafa mel ne li muy wax ci xoqa mooy rek moom nim meloon ak taalibe yi ci Tuuba maanaam benn la lam wax ci xoqa wane ne ñu mag ña weesu woon la saxaaba ya waaye noona la dunde woon ak taalibe yi ci Tuuba mu mel ne tawriya la def nga gis ne kon li mu sanc ci ay dëkk nam fa nekk woon lépp mooy jëmmal lim doon wax ndax sëriñ bi moom bokk na ci li mu gën a ràññikoo mooy lépp loo xam ne bind na ko wala mu wax ko jëfe na ko mën nañ ne lu mu théoriser pratiquer na ko kon ni mu wax ci sunna noonu la ko dundee fii ardil waaqia ndax dëkk yi mu sanc yëpp day wax ne da koo sanc ngir jaamu yàlla ak topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dundal ko bu ñu demee ca matlabul fawzayni dañuy gis li mu wax ci bi mu sancee Touba
ndax Tuubaa lam ca ñaan lépp bokk na ca la ci ëpp solo mooy mu def ko barab boo xam ne dañ fay toppi sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fa bàyyee biddaa aduuka an tajcalahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqa wa maslakan li subuli ittibaaci wa matrakan li subuli ibtidaaci na doon barab boo xam ne dañ fay sóoboo yoonu topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di fa bàyyee yooni topp biddaa wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min biddaa mu nekk kërug sunna ak kër goo xam dañ fay mucc ci ay biddaa waj'alhu daban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i kon na nga ñu ngi ñaan suñu boroom dëkkam bii nekk dëkku topp waaye du mas a nekk dëkku topp biddaa kon mu mel ne ku fi nekk rek maa ngi yëg ne sa dund gépp da nga koo war a teg ci xeeñtu sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi mu sancee dëkk bi it ñim fi nekkaloon ci foofa rek la leen tegoon mooy teg leen ci jaamu yàlla wut xam-xam ak liggéey loolu taxoon Sëriñ Mbàkke Buso ca xasidaam ga muy wax ne ñoom ñim nekkaloon Tuubaa day xamuñu woon lu may dem ci seeni jàkka te mooy jaamu yàlla jàng seeni àlliw te mooy xam-xam ak bay seeni tool te mooy liggéey laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarsi bil jaradi kon sëriñ bi moom li mu wax noonu la ko jëmmalee mu yar ay génération di boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo tasaare wooteem bi ci réew mi yëpp te wooteem bi lépp mi ngi ko tënk ci jaamu yàlla ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mën ngaa wax ne lépp loo xam ne sëriñ bi digle na ko lépp loo xam ne sëriñ bi jëfe na ko boo xamul waaye mën na laa wóor ne sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa xam-xam mën na caa bañ a àgg fan yi rek may dox di xool ci téere yi ba gis benn xadis boo xam ne maanaam yàgg nañ ko romb sax waaye da ngay gis ne sëriñ bi bari na loo xam ne sunna la su dee woon yoo xam ne da ngay dem doo xool fenn ci àdduna bi daanaka fu ñu koy jëfandikoo nga gis ne sëriñ bi moom da koo dundalaat am na ñett yoo xam ne boo ko seetloo tey yu ñuy romb di jàll la waaye lu yéeme la ni mu ci dundale sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne jàngale ci ay tomb Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def waaye ginnaaw Yonent bi dañ ngay toog junni at ak ñetti téeméer foo déggee kuñ naan borom xam-xam boo xam ne daana toog di jàngale ci tomb loolu néew na lool ci Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee moo dundalaat loolu jàngale ci ay tomb nga gis hadiya jëfandikoo hadiya ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko xamee woon ni mu ko dundalaate bañ xam ko bañ ñu jàpp ne yëfi murit la te fekk yëfi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam hadiya la daan jëfandikoo waaye daawul jëfandikoo sarax nga gis lu mel ne ñaan ci suuf doo xam fuñ ba day mel ni sunna suñ fàtte la woon Sëriñ Tuubaa moo ko dundalaat ndax ñu bari gis nañ turbatu ardina bi riqati baadina yushfa amraduna bi izni rabbina kon loolu muy doon yoo xam ne yu ñuy romb la mu mel ne lu woyof waaye sunna yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne adduna da koo fàtte woon ci Sëriñ Tuubaa dundalaat ko kon li ñuy daanele rek mooy sëriñ bi day wane ne ak bëggam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam yu baree bari bokk na ci anam gi gën a fés nag mooy topp Yonent bi xeeñtu ko dundal sunnaam jafandu ci sunnaam waaye jëmale ci yare ci kon loola it buntu la boo xam ne fa la taalib bi yëpp war a jaar kon ku ne da ngaa bëgg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu la war a màndargaal bëgg ga mooy topp ay ndigalam tënku ci am njàngaleem kon bëgg ci xol lay nekk waaye la koy jëmmal la koy wane la koy màndargaal mooy ay jëf yoo xam ne day dëppoo bëgg-bëggu ka nga ne moom nga bëgg kon Sëriñ Tuubaa wan nañu ne moom day diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam cofeel gëm ko ëmbal jural na ko tënku ci lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ko bañ lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko bañoon ko kon nu nit loolu war nañ caa góorgóorlu xool Sëriñ Tuubaa fam ñu joxoñ la mu bëgg ci ñun ñu góorgóorlu ci waaye bu ñu demee ba bëgg a jàpp ne sunna topp sunna dafa safaanoo ak taalibe loolu ak dégg-dégg la bu doy waar boo xam ne ñi ko bëgg a saxal dañoo ñàkk a dégg ñàkk a jàng
li nga xam ne mooy njàngaleem Serigne Touba radiyallahu anhu. kon loolu lañ doon tënk rek ci lii nga xam ne yaatu na, ndax diggante yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak Serigne Touba ni ma ko waxee woon géej la goo xam ne kenn mënu caa xuus ba sori ca yoroo jumtukaay ya nga ca war a mën a xuuse, waaye lii benn la rek ci ay toq la ci liñ mën a wax ci diggante yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikhul Khadim. kon yal nañu yàlla taas ci seen barke, yal nañu yàlla taas ci barke weer wi, yal na suñu borom subhanahu wa taala fayal ñu Serigne Touba radiyallahu anhu ca saxal ñu ci topp ndigalam, xeeñtu ay bëgg-bëggam te moytu ay tereem. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Sam Bousso, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, di ñaanal suñu borom defal la tawféex ak taysiir barke Serigne Touba macha allah. kon dañuy joxaat rek Serigne Khadim su ko defee mu mottul des ci waxtu bi ñu door a julli incha allah. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima. ahbabtu rabbal alamin mahal amin wal amin وانقاد ذكره الأمين كالكلي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكره الأمين كالكلي وجسدي. ناجيت سلاسل العظيم بالعب معدور النسيم ولي كان بعظيم وسانني عنه السديد. بتوحيد الآت قلبي يا رب الملتعات ولم يكلني لأحد في سفري وبلدي. إلي قاد في سوار اللي ويدي بسفار مستغنيا عن النفار بجندي في خلدي. لم يلقني مبارس وفيد ربي بارس إبليس لا يبارس جند العزيز العدي. لم ينعني من اشترات أو من لقلبي مرات وليقول في الخرات ربي ما لم يجهدي. الله كان لي بما يبقي سلالا سبما خدا ولي خوتا بما خاد وخير رقدي. هدية لا المعين ساقت بخير الحين واليوم بالله يحين من ساءه وفي خدي.
مدى لي الله البصار بجاه سيد البصار ولي يمنه النصار لم أنحما لم يفدي علمني الله العليم مما يساء الهلوم وسبقت لي بكلوم منصرفا بسفدي ناجت ربي الكريم بكتب ليست تريم أنوارها واليوم أحمد خير سفدي الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكملين عن روحنا والجسد فتح فتحا لم يرى قط وهود لم يرى لمن آياتي سيرا ردا مديم مبشري قد خاد خير المرسلين لي بخير المرسلين وبسياق الأكملين خدمة خير البشر دين يوم الله بالنسل ساخما لي ولي المناجمة بلا أسى أو كدري نفع لخير الدلال وما يودي الاحتلال من للجنان بالملال قد خادني بالقدر صفى بقائي كونيا خديم مبق خونيا بمن أدام سونيا به حل المكدر رد سقاء والحوب باخ يعلم الخيوب لخير ساعة والجيوب سينت حني تقدري هدم ربي بنا دري ونعم ربنا ومن وساد خربنا خرب ردا وكرم أطلب منه شكره وليقعد ذكره ولسواي مكره ساخ وسان عرمي للآيام بالسكور وإنه الحادث سكور وزادني النكير وجالبات القمير للآيام بسكور وإنه الهادي سكور وسامعان النكير وجالبات النقمير لو سرقكم وإنه عني بلا سرع أمري ولا دواء السقم إلى سواي ترى ولا سرفا درأ وبيري من خرأ خير سواء اللقم
هدى الذي قد زيراهم ردا وخيرا من قلبه تغيرا في الله مقيم السرير هدى الذي قد زيراهم ردا وخيرا من قلبه تغيرا في الله مقيم السرير ملكت أفضل البصر ما لا يسال من بصر ويمه لي النصر وخايفني بالكرم ملكت أفضل البصر ما لا يسال من بصر ويمنع لي النصر وخايفني بالكرم نفو النبي المنتقى سب لخير المتقى وخادني مع التقى مؤمنا لعالمين يسر خير المرسلين مع شاء الملين وآله المكملين إخدامه بخلقين يسر خير المرسلين مع شاء أجملين وآله المكملين إخدامه بخلقين كالشمس في ضحاها وأنزل إلينا قرآنا seen télévision Touba Vision kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne Touba Vision la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul yéen a ngi seetaan seen